rëy di jàkkaarloo ak yéen ci chaîne yu mag yi jëmm ji ñu toogal nag yaakaar naa ne xam ngeen ko muy grand salle ba le grand ménagère Boury Sylla tey moom la ñu fekkoon nag ñu fekk ci làmbu Mame Diarra muy liggéey wax dëgg yàlla ñu tàgg temps bëgg waxtaan ak moom ci événement bu mag bi am suba fii ci diggante ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye Tapha Tine ñu bëgg cee fekk ak moom waxtaan bu yaatu rek mais laata loolu grand ma bàyyi la mu nuyoo ñi lay seetaan maa ngi nuyu seen téléspectateur waaw ak Ragay TV muy Mame Diarra ayca événement bu mag am fii suba ci arène nationale Albourakh event woo ñu fi diggante Balla Gaye ak Tapha Tine revanche boo xamante ne amoon na depuis 2013 fas yéene amaat 2014 nu mu mën a waxal ci événement boobu laataa mooy ñëw ci ñaari bëri kenn ku ci nekk solo bi nga am. jërëjëf nekk combat boo xam ne combat bu neex la gis nga tuuti borom lay tolloo mënoon naa def combat bu toll noonu waaye dañuy félicité Albourakh ñoom ñu ko dëkk ndax combat bi ko waral bu ñu jëmbal ko médiatiser ko combat bi toll tey ñoom ñoo ko fa yóbbu tey mënoon nañoo tëgg ñu ne combat Balla Gaye ak Tapha Tine ñu ne revanche la mais lañ ca doon moo doy waar empereur bi ko doon xam nga loolu innovation la boo xamante ne ci lamb képp ku dund lamb nekk ci lamb war nga koo médiatiser jox ko valeur empereur bi waaw empereur bi war a médiatiser ba pare indi coow coow li mooy imaginer tey roi des arènes nekk ni empereur nekk waaw bis jot ñu war a daje ñoom ñaar maa la ko wax kenn nit war a jël ñaari trophée yi téye ko empereur ak roi des arènes effectivement loolu day waar la mais ñu jëm ci combat bu day waar diggante Guédiawaye ak Bawol waaw diggante mbërum pénc ak mbërum gox waaw Balla Gaye pénc yamuñu ñoom ñaar waaye ku ci nekk da ngaa soxla bis ku ci nekk tey combat bi dafa am fu mu la mën a yóbbuwaat ku ci ñàkk laa yërëm ci ñoom ñaar lu tax nga yërëm leen li tax ma leen a yërëmee tey Balla Gaye su daanoon ci combat bi waaw day tegal ay defet lu mosu def ci àdduna waa ci carrière am Tapha Tine ci ñàkkee combat bi daanaka lambam yàqu na moom te xam nga ne ci ñàkkee combat bi lépp lu mu ñàkk ci lamb Tapha Tine Balla Gaye moo ko xañ tey su ko daanaatee lu mu ñàkkat ci lamb Balla Gaye moo koy xañ waaw parce que gis nañ 2013 ñoom ñaar Tapha Tine bi muy bëre ak Balla Gaye ku doon roi des arènes la doon bëre mu ñëw perte ko ren bi tegaat empereur tey bu ko perte comme li nga wax li mu ñàkk ci lamb Balla Gaye moo ko xañ xam nga carrière am xam nga fu may njëkk a waxee xale bu ñibee Tapha Tine ci Balla Gaye nga ko ñibee ama repère bu mu am ci Tapha Tine ci Balla Gaye la ko royee Ama Baldé waaw repère bu mu am ci Tapha Tine ci am Balla Gaye la ko royee xoolal différence bi Ama Baldé bëree ak Balla Gaye li bëree même action la ni Balla duggee ci combat noonu la Ama Baldé ni mu terminé noonu la Ama terminé moo tax tey Balla détecteur mooy ki nga xam ne day feeñal secret daa si feeñal secret Tapha Tine tey Tapha Tine war naa def le tour ba beneen secret boo xamante ne Balla Gaye war koo génnewaat ci moom Balla Gaye dafa nekk mbër boo xamante ni Tapha Tine na xam ne moom préparé wu daa pare waaw Balla Gaye mooy préparé mais Tapha Tine préparé wu daa pare li tax ma wax la ko mooy dynamique bi tax ba Tapha Tine nekk daan Boy Niang daan Eumeu Sène daan Bombardier nekk ci ay dynamique yu doy waar Yékini Junior sax da koy daa xaw a yàgg mais ñett ñi nga xam ne moom nga rangé la tey foofu nga xam ne fa la jaar réussir ko Balla Gaye dafa jaar échec ko kon Tapha Tine Balla Gaye ko daanoon mais Tapha Tine moom mooy Balla Gaye chance bu ñëwaat ci lamb kon d'accord nga ni Tapha Tine li mu wax man maa may Balla Gaye chance parce que dynamique bi ma nekk dynamique yi mu nekk Balla Gaye soxla woon na ko mënu ko am ndax jaar na fa réussir Tapha Tine jaar fa réussir ko kon Tapha Tine moom mooy chance léegi nag dañuy xool ñoom ñaar kan mooy doon favori ki nga xam ne moo daanoon ak ki nga xamante ni moo nekk ci ay dynamique loolu xool da nga leen jox 50-50 ndax Balla Gaye moo daanoon Tapha Tine mais Tapha Tine Balla Gaye fu mu jaar échec ko Tapha Tine dafa réussir kon da nga naan tey combat bi 50-50 techniquement physiquement suba Balla Gaye li nekkoon ci moom su fekkee ne dégg nga combat bu mënut a yomb déedéet ci kan Tapha Tine wala ci moom ñoom ñaar ñëpp lu tax mënut a yomb ci xeex bi wala ci bëri bi ku ci nekk dafa am loo xam ne dafa manqué woon ci yow suba soo ko indaaloon moo daan sa bopp Balla Gaye 2 1 an yi passé 2 ans yi jël dafa manqué woon doole ci suba su ko indiwaat
non du daan Tapha Tine. du ko daan. Tapha Tine bii bëre ak Balla Gaye psychologiquement mentalement da koo manqué woon. waaw. techniquement da koo manqué woon. moral bi normal ko. moralement da koo manqué woon. dëgg la da koo manqué du ko daan. ba pare dafa mel ni ci combat boobu ci côté technique ba tey côté communication Tapha Tine dafa mel ni ku ragal Balla Gaye alors que ñëpp dañoo gis ne daf ko ragal trop ci façon de communication bi est-ce que du stratégie wala da ngay confirmer ndax daf ko ragal. gis nga Tapha Tine même su ragal Balla Gaye war koo manifester ba Balla Gaye. ba Balla xëy kam waaw. war koo manifester ba ay supporteram xam ko. mën naa wàññi mbooloo. public bi war a ñëw suba. gis nga supporter mbër mooy dégager benn confiance lu tax ñu am confiance bu mën a ñëw ci stade mbër bi mooy dégager confiance ba mbër bi taxaw mën a yuuxu di la supporter mais ni mu bàyyee Balla communication Balla dominé ko mais fekk ci ay supporteram léegi laa jógee Balla Gaye waaw ci bool bool yi lañ ko barke yaa Rasulullah waaw même pas une heure de temps laa jógee Balla Gaye dama ñëw ñu ma sax loo xam ci ko ma ne da ngeen gis ne ci communication Tapha Tine lañ déet waay non dafa am benn signe bu mu wane ca combat ba bu njëkk ba waaw moom la Tapha Tine reprendre Balla ko premier combat ba ci communication waaw domine ko ci biir bëre bi ñaari signe boobu moo wane woon ci combat bu njëkk moom la commencé feeñ la moo tax bool bool yi tiit moo tax ma ne la tey ci portière seen xel dalu ci portière Balla Gaye seen xel ni mu dal par rapport ak yu boobu bawoon man maa la wax loolu mais ci côté mobilisation kon amoo ci am nga ci yaakaar ne dina xaw a wàññeeku tuuti Balla Gaye dina mobiliser de waaw ci côté bool ci ay défaite la nekk Balla Gaye mais dina mobiliser suba ndax li mu dégagé ci ëppal par exemple keroog bu mu ñëwee lan la may 100 manches la may ak pàcc ak short maa la ko wax wala débat de la newoon ci man ak léegi moo ko dugg dëgg la Tapha Tine li ne ci moom kenn xamul waaw ndax gisaguñ ko su meekuwul waxul dëgg la su waxee ci libéré ay supporter mais Balla libéré na Balla libéré na gaañ mais état physique bi Balla Gaye bi nga demee open presse am gis ko d'accord nga ni Balla Gaye bi ne woon 2013 moo taxawaat nii dama ne la waxuma ne baax diggante ak yeneen mbër yi mi naan bëri ci jamono yooyu dama ne la waxuma ne baax na de mais moo gën li woon kon Boy Niang Boy Niang waaw lii moo gën li woon kon Boy Niang ci côté xeex bi ku gën a avantage ñoom ñaar Balla Gaye Balla wu ko mën a xeex ah waaw kan ku mën a xeex moo duma Balla Gaye waaw ci làmb amagul amul gisaguma ko de Tapha Tine dafa am erreur yi nga ci moom tey ñi nga xam ne dañoo gàtt toll ci ay mbaggam waaw dañuy dugg ci garam dóor ko ba génn te du fay comme Eumeu Sène diggante ak Eumeu Sène Eumeu Sène waaw diggante ak Balla Gaye waaw diggante ak Ama Baldé dëgg la erreur yooyu dañ ko rectifié ci bopp la parce que ñëpp dañ ne Balla Tapha Tine performance bi diggante boobu 10 ans daanu woo ci 10 ans yooyu mi ngi nekk ci ay entraînement am di xeex di boxe ñu gis li muy wane ci wàllu xeex gars yi loolu tax ñu tiital Balla Gaye est-ce que Tapha mën na xeex suba Tapha Tine moralement des na physiquement taxaw na mais dafa am ay réglages yu ndaw des yu ndaw yu des techniquement réglages yooyu en tant que boo xam ne sportif la ci sama xalaat waaw réglages yooyu encadrement foog ñu toog waxtaan ak moom waaw dafa am boo xam ne arbitre sifflé encadrement amatul accès dëgg la su entraîné ba pare ba toog nga indiwaat xel di ko répété ba loolu denc moom lan dañoo ci période 2013 ba léegi dañu ba léegi parce que yàlla sama dégg Tapha Tine kon boo ko doon indi di ko su arbitre sifflé waaw encadrement bi joxe ci moom mais préparation bee combat nga ko dindi ci moom ah Balla Gaye bi ngi dox ci maay te xamu ko nga xamu ko combat bi di ci waayu dimbali ci sa morom bala ngaa ñëwaat waa ji tàggoo ko parce que damaa dégg Tapha Tine mu ne combat bi soxlawul kenn ko ci conseil amul kenn du baawal du kenn nañ ko bàyyi mu def li mu bëgg a def est-ce que buñ ko bàyyi mu def li mu bëgg a def dina ko arranger gis nga su fekkee ne dafa am qualité yi ne ci yow nga war ko utiliser dafa am benn signe booy wane ñu xam ne mi ngi ci yow mais signe bu mu wane bu mu wane moom Tapha Tine parce que xel dalu ah sa xel dallu ah loolu nit confiance yaa koy dégager kii maa ko mën yaa koy dégager Balla Gaye lan la wane maa ko daanoon dama koy daanaat dëgg la mais Tapha Tine c'est-à-dire fu mu nekk ma fekk ko fa waxul lu leer jaxase ko waxul lu leer moom te Tapha Balla Gaye lu leer nañ la wax maa la ko terewul nañ ne xëy na moom mu am lu mu dencal boppam moom Tapha Tine waaye ay supporters da nga leen di libéré suñu tëddee nelaw suñu mënee nelaw ay supporters Tapha Tine nelawul nelawaguñu ndax dañoo tiit mais sa copain sa copain li ko daal métti na boo si wax dëgg yàlla ci occasion bi dañuy profité di la masawu di ko masawu ndax li ko daal métti na carrière am bu dafa bàyyi bëre wala mi ngi fi ba tey donc bu ñëw ci law kenn xalaatu woon na dina fayoo ko ay millions day xalaat kenn xalaatu woon na bu dina fayoo ko ay millions dëgg la liggéey bi ñu liggéey ci moom ak ni ñu ko médiatisé ba mën a bokk ci lamb fu ñu tuddee sax ñoom Balla Gaye ñu tudd ko fa dëgg it loolu lañ liggéey dëgg la mais bu du mbër bërekat la bërekat la du mbër bërekat la mais am nañu yaakaar bu boo koy njëkk a yor 62 kilos la woon waaw
si ma am moo ci gën a tuuti. ah 62 kilos mosuma am mbër bu tuutee noonu. Bou Siteu. tey mu dem bay fayee ko ay millions. dem ba nekk juróom nekk international. wallaay dëgg la liggéey bu ñu liggéey ci moom la. dëgg la mënul nekk roi des arènes. dëgg la mënul nekk mbër daal. dëgg la mënul nekk empereur. dëgg la tey lan la nga am nu mu war a jëm. fexe ba ak njabootam. li mu bëri di defal seen njaboot ak askanam mu def faj. mu def gàcce dëgg la dafa nga jax. dëgg la li mu bëri def seen kër mu bëri seen kër. ndeysaan bi mu bëree combat mag Laurent. waaw Sambara Coussé bi jël 800 000 la jëmbale jabaram. jëndal jabaram gis naa ko gis naa ko Sambara Coussé Balla Gaye daa xam Bou Siteu. wallaay dëgg la gis naa alors ko loolu. gis naa ko te loolu liggéey la. jom la l'essentiel mooy fexeel ba mbër mi ci li mu nekk. bu fexe ba dund ci ndeyam ak baayam ak njabootam. kon am nañu yaakaar ne dina bërewaat kon réussir xam nga mooy lan. waaw dëgg bu mu gàcce yi. waaw loolay réussir. effectivement mais di daan di dem comme defoo dara. fajoo dara loolu dara. kontaan naa ci yow grand salle waa mbégte la bu baax a baax Mame Diarra waxtaan bi am na solo yàq nañu liggéeyam tamit ñoo jël nañ temps ñoo ngi jégalu mais nag ci la non xam nga man su ma toogee fii gis si samay xale damay rax ko baax gisuma sama benn mag daanaka ñi ñëmal fii fekk ñëpp samay rakk la wallaay dëgg la damay am fier damay kontaan dëgg la rawatina ngeen ñëw am loolu soxla ci man ndeysaan lu ma nekk dama koy bàyyi wallaay dëgg la parce que dama leen encourage du leen poussé leen rek laa leen a posé waaw lamb li nga fekk la ak li nga nettali fexe leen li leen fekk dem dañ ko teg ci bopp su ma liggéey xam-xam lay doon mais loolu boobu fàtte ko su beneen yore loolu am xam-xam wallaay dëgg loolay lamb wallaay dëgg jaajëfal naa la merci beaucoup Saliou